bismillah alhamdulillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi day leerlu nee na léeg-léeg day gis ñoo xam ne dañuy dugg ci jàkka tàmbalee def tahiyatul masjidi wala ñu tàmbalee naafila waaye buñ amee benn rakk wala yooyu ñu daal di liqaam tàmbalee julli ñoom dañuy dagg julli ga waaye loolu njuumte la boo ñëwee fekk julleeguñu kooku sañ ngaa naafila wala sañ ngaa def say tahiyatul masjid boo ko xasee ba tàmbali nag bul ko dagg même bu ñu liqaamee da ngay gaawal naafila gi rek ci misaal mën ngaa tari Faatiha donc bañ caa yokk dara rukkoo yi nu mu gën a gàtt rek boo rukkoo ba rukkoo dal rek doy na soo ne nga gaaw sëlmal dem ànd ca mbooloom waaye ak julli dañuy bañ nga tàmbali ko ndax julli wërëgu la donte naafila la boo ko tàmbali wut wërëgu la waaye boo ci xasee ba dugg nag day soppiku nekk lu la war kon suñu koo dagg nu mu la neexee rek wallahu a'lam bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi leerlu nee na am na benn waaye daal boo xam ne dafa nekk ci jàkka ji koo xam ne daal moom buñ ko waxee kaay ñaanalal mbooloo mi maanaam daal comme ñu julli ba àggal ñu ne kenn ñaanal moom dana ñaan waaye moom nag du dëkk ñaanu kenn maanaam nag moom bu fekkee keneen ay ñaan moom day ñaanu boppam dem waaw loolu de sëñ bi sañ na ko nag wax dëgg yàlla loolu amul solo am na loo xam nit ki moo ko moom la boppam rek am na loo jiw ci wàllu diine nit ki daal moom la tax mu di ko def moom moo ko xam loolu daal jërul di ko ci jàppal dara wala di ko ci xalaatal dara rafetal njortu rek ci moom incha allah sañ na ko daal bu ko neexee daal bu dee dañuy ñaan bu ko neexee mu ne day ñaanal boppam sañ na ko buñ ne ko kaay ñaan mu ñaan ba tey sañ na ko wallahu a'lam bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj nee na day gis ci alquran booy taxaw ñu ne baat bi nii nga ko war a jànge misaal mi mu ci joxe rek mooy ihdina siratal mustaqima nee na la ñuy bind waaye dañuy wax ne siratal mustaqim lañ ko war a jànge moom mi laaj nag mu ne loolu daal amul lay ci alquran amul dalil daal waaw xam naa xeetu laaj bi de moom mat naa seet dafa am teggi ne laaj noonu kenn du ko laaje nit ki moom ñaara mën a am benn nga nekk borom xam-xam nga xam ne lii nga xam ne xam nga suba nga doy loola nga xam wala xamoo bay laaj nga teg laaj bi rek dem nga laaj rek nga ne damay laaj nangam lu ko waral rek mu jeex kii tontu moom bu ñëwee dana tontu waaye bu dee da ngaa bëgg a laaj ba nag bëgg a tontu sa bopp wala nga bëgg koo def débat daa ne nangam lii amut lii nekkul ci alxuraan lii nangam loolu da ngay guddal wax ji rek te it loolu risque la nangam nekkul ci alxuraan te yow maîtriser woo alxuraan ba mu jeex takk alxuraan ba mu jeex xamoo ko boo ne nangam néewu ci yaa ngi dugg ci loo xamul loolu maa ngi ko koy laabir di ko laabir sama bopp noonu kenn du ko laajee laaj daal tegal sab laaj rek damay laaj nangam ihdina siratal mustaqima la ñuy bind waaye damaa dégg ñu ne siratal mustaqim ci sukkoon ngir nga war a taxaw loolu lan moo ko waral suba kii tontu dina la tontu mu leer te du am débat daal kon lu mat a bàyyi xel dafa am nu ñuy laajee bu dee li nga wax ne niwul ci alxuraan naa kay miñ ci alxuraan ci boppam moo ne téere bi mooy jëmmi alxuraan ci boppam yàlla moom dama ko wàcce ci régal yi arab tër bilisaanin arabiyyin mubiin qur'aanan arabiyyan yàlla mu ne alxuraan ji dama ko def muy làkku arab làkk nag dafa am ay yoon dafa am ay charte du nu la neex nga koy waxee ci làkku arab li ñuy wax qawaid ci làkku arab du taxaw ci masque arab du taxaw ci masque loolu ay règle yi arab la te yàlla moo ne téere bi moo ko wàcce ci alxuraan moo ko wàcce ci arab kon boo fekkee aw làkk woo xam ne dafa am grammaire nga bind ca su boobaa da ngaa war a respecté grammaire booba boo cay wax da ngaa war a respecté loola rawatina nag alxuraan kon loolu mi ngi ci alxuraan kon nag léegi comme arab la da ngay xool ba arab naka lay waxee su boobaa nga topp loola ndax boo wuteeg arab kon wutee nga ak alxuraan ndax alxuraan suñ borom moo ne da koo wàcc ci làkku arab ci làmmiñu arab kon arab du taxaw ci maska taxaw nag laa taxaw bu fekkee da ngay wax di dem nag mën naa nekk man nga ne ihdina siratal mustaqim bu fekkee da ngay taxaw bu fekkee da ngay boole nag nga xam ne yow moom taxawoo kooku mën ngaa tudd maska gi loolu régalu arab bu leer naññ la te it nekkul lu xaraam nag nekkul loo xam dañ naan la
boo ne siraatal mustaqima da ngaa am bakkaar wala nangam nag de dañ naan la rek xëtt nga rek régalu arab te alxuraan ci régal arab lay tënku maanaam ci lañ ko tër laa bëgg a wax ndax wax daa xaw a jafe boo ne tënk rek beneen domaine la kon alhamdulillahi rabbil alamin bu dee da ngay taxaw arrahmanir rahim doonte alamina nga gis ñu bind ko mii noonu kon loo gis rek dafa am ay régal boo ñëwee ci wolof am na ay régal yoo xam ne boo ci bëggee wax te li nga wax wér maanaam ñi xam wolof danañu xam ne li nga wax wér na am na nooy wax li ñaa kii de dese naa dégg wolof waaw boo nee dàqal xar bi comme waa Dakar ni ñuy waxee dàqal xar bi ki xam wolof day xam ne yow déggoo wolof wala boo ko waxoo ko ndax xar mi la ñuy wax noonu la ñuy waxee gis naa ab fas loolu ñi déggul wolof ñoo koy wax aw fas la ñuy wax aw fas ak fas wi yooyu ay régal la yoo xam ne ñu dégg wolof moom xam nañ ko léegi nag boo nee man wolof laay wax ba noppi nag waaye nu ma neex laa koy waxe wala man naa xool liñ bind rek déedéet léeg-léeg liñ bind ak li ñuy wax làkk yëpp ci bokk yam français liñ bind ak li ngay wax du bokk te teew da nga koy respecté liñ bind ak bokk loolu mbiru linguistique la mbiru kii la français boo bëggoon wax murid yi wax nañu ci misaal wala jullit ñi wax nañu baatu parle ngay jëfandikoo parle boobu bu ñu koy bind day am ENT nga ne day mel ne parlante day mel ne moom la ñuy bind waaye booy wax doo wax parlante de boo ko waxee ñi xam français ne la yàq nga boo ne il bu ànd ak s nga ne il parlante moom lañ bind de waaye boo ko waxee yàq nga kon làkk dafa am aw yoon loolu lu mat a bàyyi xel la kon loolu mooy tënk bi rek kon booy jàng alxuraan fooy taxaw rek da nga koy maas ak sukkoon da nga koy maas ak sukkoon mu leer wattiini wa zaytuun la ñuy bind waaye del jàng wa zaytuun wa tuuri siniin wa haadha al baladil amiin moom ngay jànge bu dee da ngay boole nag loolu kenn tere wala ko man nga ne alhamdulillahi rabbil alamin waaw kay nar ndax yow taxawoo da ngay boole moo tax da nga koy tudd wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne day sikk saaka ndax julli na wala julliwut waa kooku dañ koy wax na dem julli ci wax dëgg yàlla lu mu baaxoo sikk saaka ndax lim sikk saaka daa rëy bu doon nag daa baaxoo sikk saaka lim koy dal daa bari waaye ci biir julli gi la muy fal naan jàng naa saar jànguma saar kooku dañ ko koy jéggal te bu sëlmalee mu def ba'da salaam amaa julli naa wala julliwu ma nag kooku day dem julli ji ndax bu la lay sajaadaam julli bu ne julli naa wala julli dana xam ne sama sajaada ga mënoon jullee dana xam ne sama sajaada ga mënoon jullee ma nga ne wala boog buy julli mu julli ci biir nit ñi wala mu fexe ba am koo ko gis insha allah wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj koo xam dafa tabax jàkka daa di begg ni benn barab boo xam ne ca wetu jàkka ja la nekk nekkul ci biir ne bu faatu daa bëgg ñu denc ko fa waaw kooku de na matal ñaari charte bu njëkk bi mooy na ko loi bi nangu nañ xool ba xam ndax mairie bi wala nangam nangu nañ lool ndax kat bu fekkee kenn ku nekk da ngay tabax sa bar daane nañ ma fa denc bu yàggee mën naa indi leneen te am na armeel yoo xam ne dañ koo defar ngir ñi faatu nekk foofa kon jafe-jafe la bi ci tegee mooy bu dee ci lislaam na moom barab bi dañu wax ne nit bu fekkee barab bi moom moo ko moom bu fekkee nit barab bi mu nekk am barab boo xam ne moom moo ko moom dañu wax ne moom barab booba sañ naa santaane ñu denc ko fa barab boo xam ne yow yaa ko moom sa titre foncier la waaw kon ba ca tege tamit mooy li ma wax ginnaaw boo xam ne yaa ko moom ba noppi nag mooy faaw ñu réglementé ko ndax mënuñu wax ne kenn ku ne fa nga moom rek nga ne kon ku rek mën ngaa gas sa kër ñu denc la bu yàggee dëkk bi daal di am ay jafe-jafe duñ xàmmeeti armée ak yooyu day indi jafe-jafe kon daal bu ci amee autorisation ñi yërif dëkk ba noppi barab ba moom moo ko moom loolu amul solo loolu mën naa nekk laa bëgg a wax bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor feebaru hémorroïde léeg-léeg nag dara day génn waaye lay génn de loolu yàqul njàppam yàqul julleem yàqul dara waaw moo kon mën nay toog ba bëgg a defar rek mu doog a dem defar waaye loolu daal yàqul dara bu doon julli muy génn nga ne loolu mënu ca dara loolu yàqul julli nga
njàpp sax moom mënu koo yàq moom. kon daal ki yor yu mel noonu moo ko yoroon ak taab gi léeg-léeg muy génn ay dëtt ak yu mel noonu te moom loolu xëy na mënu ca dara loolu yàqul njàpp yàqul julli na toog ba heure bu demee ba gis na jaaru tut mu dem fomp defaru rek incha allah waaye yàqul dara am muy jàng alxuraan lu mën a defit loolu yàqulu ko. bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli ñaar rakkee fajar moom ne ba toole ci taaye mu mel ne ku xaw a jeexu tuuti rek daal di yeewuwaat waaye ba mu yeewoo daa sëlmalut mu jekki na bërit dem liqaam julli suba ba noppee xelam doog ciy dem waaw suba na ko fay waaw bu xëyee suba balaa tisbaar jot rek li fekk tisbaar jot mën na koo fay bu xasee ba tisbaar jot nag wala comme nii mu koy laaj nii nga xam ne mën naam defu ko woon kon kooku moom loolu faat na loolu deesu ko topp ñaar rakkee fajar bu la rëccee te moom rëcc na ko ndax sëlmal bu xëyee rek 8 heures yooyu rek mën na koo fay ba keroog tisbaar di waaye jot diggante boobu mën na ko faa fay wallahu taala alamu sawaab. bu dee laaj bi ci tegu mbokk mi day leerlu nit ki lan moo koy dugal ci lislaam ak lan mooy génne nit ci lislaam. nit ki de li koy dugal ci lislaam bu dee lu aju ci mbirum boppam moom loolu mbirum boppam la nit ki mën naa dem xalaat wala mooy dend ak ay jullit wala mooy laaj wala muy gëstu ba tax loolu poussé ko ci mu dugg ci lislaam buy dugg ci lislaam nag nga ne mooy laaj bi kon ñaari waat rek lañ koy waxloo yoo xam ne da koy wax ci làmmiñam bu fekkee mën naa wax bu dee ku mënta wax la dañ ko koy junju ba mu xam ko rek su ko dee la ca des nag xol ba moo ko moom xol moom mbirum suñ borom la tabaraka wa taala kon bu waxee ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wala boo ko abdullahi wa rasulu lu mu ko mën a waxee rek baax na mooy seede na yàllaay yàlla te seede na moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaari baat yi nag daa nuru lu gàtt lool waaye lim ëmb daa bari lool ndax boo xasee ba ne nangu naa ne yàllaay yàlla moo yónni yonent bi dañaa daa yonent bi kat yonent bi nga nangu ne yàllaa ko yónni moo wax nangam alxuraan ji ci moom la wàcc nee na yàllaa ko jox alxuraan ji àttee ca nekk day daal di dal sa kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam mboolem lu mu leeral ci wàllu diina ji lépp day dal sa kaw ndax yaa ko wax yaa ne gëm ko te boo ko gëmee nag ñu ne la kon kat lii moo ca tege loolu lu ma tax xam la ca tegol mooy lan mooy nag jéem a jëfe waaye li koy dugal nag mooy yaari baat yooyu na ko wax ci làmmiñam loolu moo nu concerné nun jullit ñi ñoo xam ne diw mi jullit la ba ca tege rek mooy na ko gëm ci ab xolam loolu digganteem la ak yàlla la ko cee génne mooy lam gëmoon bu ko bàyyee rek lam gëmoon bu waxee ne gëmatul loola bu waxee ne moom gëmatul loola ñu ngi mu jekk-jekk man gëwuma bis penc te bis penc mi ngi ci alxuraan te alxuraan yonent bi moo ne yàllaa ko jox kon day jàpp ne kon weddi na yàlla kon mu jekkee ne alxuraan ji jógewul ci yàlla comme ne ko ñenn ñi waxee kon mu jekkee ne yonent bi yàlla yónni wu ko wala loo xam ne yonent bi wax na ko mu weddi ko te mu wér ko ne li yonent bi ko wax mu weddi ko wala alxuraan wax na ko mu wóor na ko ne alxuraan na ko wax nekkul njuumte du ñàkk xam waaye xam na ba noppi weddi subaa day jàpp ne kon génnee na boppam ci diina ji wala boog mu fekk lu diina ji fonk lool ni ki alxuraan mu saboote ko wala mu tafli ca wala yu mel noonu wala ayaasu billah waaye yooyu day génne nit ci diine wallahu aalam. laaj bi tegee mbokk mi laaj ne sénégalais yi ni ñuy nuyoo nga xam ne daanaka léeg-léeg nuyoo bu du àgg wala yu mel noonu ndax kon du jar mu bàyyee fay nuyoo déedéet nuyoo ñaari xeetu nuyoo la bu jëfandikoo baatu assalaamu aleykum subaa kon nga fayee ko noona waaye bu jëfandikoo beneen xeetu nuyoo man nga koo fayee noonu rek man nga koo fayee noona nekk bu ñëwee ne la jóob na ngeen yendoo ne ko waa koy loo wala jaañ wala mbàkke waa ñoo ngi fi rek mu ne waa sëñ bi na nga def ba yàgg jàmm nga fayee ko noona bu ci sart rek moo tudd baatu asalaamaaleykum bi bu ci sart loolu noonu la mën a nuyoo rek te loolu di junj am nuyoo ak worma ak ku yëg nga fayee ko noona rek daa mel dégg naa nag ci bi ngay laaj nga ne xuma fay nuyoo fardu kifaaya la xuma noo ko tudde noonu waaye fay nuyoo farata la moom fay nuyoo farata la muñ la nuyoo fay nuyoo moom farata lay doon te nag waa ji ni mu la nuyoo nag mën nga ko fayee noona rek moom
jërut di ko ñàkk a fay nag wallahu aalamu. bu dee laaj bi tegee mbokk mi xam naa ab aaya lay laaj, xam naa laaji aaya yi dañ koy jéggalu. bu dee yonante bi muy wax ne daa am yonante boo xam daa am kuñ ko boole loon koo xam ne ku mën a wax la, xam naa yonante yàlla Muusa xëy na lay junj. yonante yàlla Muusa daal moom ci alquran moo wax ne suñ borom man sama làmmiñ ndaa desee set, sama mbokk mi di Haarun nag du cousin waaye ñoo bokk benn baay, kon mbokkam la ñoo bokk benn baay, ndax sax bokkuñ ndey wala déet, waaye daal ay frère lañu. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ku julli ba àggal toog di wérd njàppam toj. waaye wérd moom sartuñ ci am njàpp, boo jàppee nag mu gën a baax, waaye mën ngaa wérd te doo amam njàpp. bu dee baaqiyaatu saalihaat subhanallah mooy li ñuy wax buñ jullee ba noppi, moom loolu lay laaj. subhanallah fanweer ak ñett, alhamdulillah fanweer ak ñett, allahu akbar fanweer ak ñett, laa ilaha illallah ji lay laaj. laa ilaha illallah da nga ko koy tëje laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, da nga ko koy tëje rek benn yoon. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ko fàtte woon a julli gee ba mu yeewoo fajar nag xelam dem ci mu daal di fay gee, mu ne ndax mën naa def sabaa witar. waaw bu fekkee ne temps bi yaatu na, fekkee yeewu na ci heure bu ñu war a yeewoo, ni ki ñu ne 5h30 la ñuy nodd, moom ci waxtu woo 5h30 la yeewu wala 40 wala sax 6h. waaw bu dee daal xaj na fi yeewu nga ci heure boo xam ne mën ngaa julli gee def sa sabaa witar, def ñaar rakkay fajar doo ko julli suba, kon yëpp ngay def. waaw même bu fekkoon ne ñaar rakkay fajar da nga koy bàyyi sax mu xaj fi, kon suba da ngay bàyyi ñaar rakkay fajar te def sabaa witar, ndax ñoo gën a diis, ñoo gën a nekk sunna. ñaar rakkay fajar sax moom du sunna ci lenn ci waxee borom xam-xam, en tout cas ci mazhab imam Malik. kon bu fi xajee da nga ko cay dugal. laaj bi teg mbokk mi laaj ne ñoom dañoo bëgg a tabax kër sëñ Tuubaa waaye dañoo bëgg a leb ca banque ba. waaye bu dee leb gi nga xam ne lislaam da koy tere, waree suta liggéeyal sëñ Tuubaa di ko jaarale ci lu lislaam di tere, ndax lu lislaam di tere bàkkaar la, lu xaraam la. te liggéeyal sëñ Tuubaa nag waree su koo jël di ko ci dugal. kon sëñ Tuubaa ci ba yoon woom jaaroon di ko santaane ñu topp ko, waree su jàdd yoon wa ngir ne dama koy liggéeyal. kon murit gi bu njëkk am nañ nuñ daa liggéeyee. ñaare mooy li mu wax ne dañ koo bëgg a def te mënuñu ko, loo bëgg a def te mënoo, kooku wàcc na la. waaw kon kenn forcé wut sëñ bi forcé wul kenn ne ko faawu ngeen tabaxal ma kër, déedéet. bu ay murit dajaloo nañ xool seen kem kattan nañ ko daan defee rek. Sëñ Tuubaa jàngale woon na ko bi muy tabax jumaa ji yëpp, jumaa yi njaareem ji yëpp amul ab pere buñ def wala dara. taalibe yi ci boppam la wax ne ku nekk na nga jël loo man nga indi. loolu nag aw yoon la boo xam ne ci la ñu tegoon, waaye lépp gi nga xam ne sariya da koy bañ, may dem lépp ñu tegal la ci ay intérêt yoo war a fay, nga ne damay liggéeyal Sëñ Tuubaa ba nag jaare ko foofa, mën naa am la ngay bëgg a defal Sëñ Tuubaa de mën naa am bu fi nekkoon ci boppam mën na ko bañ a neex. te kuy def dara nag da nga koy def ngir but ngërëmam, wallahu aalamu. bu dee laaj bi tegee mbokk mi leerlu nee na commerçant boo xam ne capitalam maanaam bitigam palaasam ñeenti millions fi nekk, waaye moo am na boru fukki millions, ndax war naa génne asaka. waaw bu fekkee ne am na ay bien, fekkee yow da ngaa dem lebi fukki millions feneen, ni ki nga leb ko banque di tabax ay kër yu mel noonu, kooku moom li beneen xeetu leb la. bor bi nga xam ne la ñuy wax ne bor bi nga xam ne yow mii am nga ay bien yoo xam ne tey jii boo ko jaayoon mën a fay bor ba, bor boobu du yàq dara ci asaka ji. maanaam yoon nga place boo xam ne 4 millions moo fa nekk, waaye rek am nga ay pàkk wala am nga oto bu lay dawalal, wala am nga nangam yooyu nga xam ne asaka waru ci. am nga ci yoo xam ne tey jii bu la waa ji ñëwoon ne danga may fay bor bi léegi ni sëkkatal la, mën ngaa jaay yooyu fay ko, kon su boobaa yooyu foofu nga koy féetale, waaye doo ko féetale ci asaka ji nag. waaye bu fekkoon nag yow sax amoo yenn ala, yow daal place bii kottu nga am, amoo ab terrain, amoo oto, amoo benn bien, place bii daal nga am ci ngay dundee te yor nga boru fukki millions, kon su boobaa yow waroo génne asaka ndax amoo dara. ndax boo li nga am boo ko dugaloon ci bor bi sax dana des juróom benn million, kon kooku dañuy jàpp ne amul. waaye nag bu dee liggéey commerçant yi nga xam ne ñoo ñaare fu leen fekk ci ay bor la ñuy liggéey, loola du tee asaka nag, ndax dañuy am ay yeneen bien, xëy na bor bi ay pexe rek la yoo xam ne dañ koy def ngir investir feneen wala ngir solli feneen wala yu mel noonu, wallahu aalamu.
bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na koo xam ne daa waroon a wax ca kaw mu wax ndànk wala mu wax ndànk fekk daa waroon a wax ca kaw waaye nag mu teel koo fàttaliku kañ lañ koy wax ne ko da ngay dëppaat wala déet waaw bu fekkee ne li mu jot a jàng ci Fatiha ñetti aaya la ëpp ko wala sax matut ñetti aaya kooku su boobaa loolu amul solo ni ki boo doon julli ngay julli tisbaar nga tàmbali rek di wax ca kaw alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki wala maliki saxee nga ne ah man ci tisbaar laa nekk rek kooku da ngay wàcc sa baat rek nga wëy dara néew ci waaye nag boo nee maliki yawmiddin iyyaka na'budu sa xel dem ci kooku da ngay dëppaat jàngaat Fatiha ji def ko ni nga ko war a def boo ko waree yàllu nga yàllu boo waree béral nga béral te boo nappee da nga koy sujootal ab ba'da salaam bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj kuy jàpp raxas lu ëpp ñett waaw kooku dañ koy laaj ba xam ndax daa jum wala lu xew rek xam nga bu fekk ab jullit bu ñu la digalee ne lii nga war a def boo defee lu wuuteeg loola dañ nga laaj lu tax nga def ko bu fekkee dafa juum ñu ne ko kon loolu dara newu ci fekkee moo ko tay nag kooku moom day mel ne kon jullit bu jëfewul ndigal la kooku moom day mel ne kon daa bëggut jëfam baax ndax kiñ ne nangam nii nga war a def lii nga ko war a def nga bàyyi ko te yaa ko tay kooku moom comme beneen àtte la moom kooku subaa dugg na ci tàbbi ci bidaa te bidaa nag dana waral ñu bañ a nangu jëf ja waxalaa ko lin kenn du ko wax na ko njàpp ma baaxut ni boo cër bu rek bu ko raxasoon ñeenti yoon day jàpp ne rek daa def lu ëpp xaabaabal topp bidaa te bidaa nag baaxut dal nañ ci yàlla musal ndekam moo ko tey bu dee daa doon na ñoo xam dañu bëgg a jànguwaale dañuy jàpp bëgg a jànguwaale raxas seen tàngi ba ci óom loolu ba tey baaxut ni boo tilimi da ngay dem sangu ji wala nga xëppoo ndox wala booy jàngoo nga jàngu ba àggal boo demee nga doog a jàpp defe ko nañ la ko sante wallahu a'lam